réew mi ak bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu suñu kàddu mën a yegg di nuyu nag sama doom yi nekk fi Ouza 2 nga xam ne moom tam ku marqué époque am la ci làmb ma fekke ci carrière am lu bare te stade Iba Mar te stade Demba Diop fu nekk ma daje fa ak moom maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu l'enfant série de Bawol Modou Anta daanaan baa ngi noonu di ko nuyu bu baax l'infatigable xam nga boo bëggee am xam-xam da ngay nangoo sonn waaw boo bëggee jàng da ngay nangoo sonn waaye boo bëggee tamit di gëstu ci mbir làmb doo toog benn place rek di wax da nga ciy sonn lool keroog bi mu defee soog loxo yi di naaj mu pare ma gisaat Modou Anta Louga dama yaram daw ma ne waaw mooy bi blessure bi mënuñu ko yóbbu mu dem ca kër ga noppalu wala mu dellu ñibbi mais mu ñëw kon ne di liggéey vraiment atta booba xam naa ne métti loxo bu ñaw métti yi mi ngi si mais loolu yëpp fonk liggéeyam la di nuyu abo fiw nga xam ni moom itam nee naa gars yi bu ñuy def ay discours ak di analyser ak di waxtaan ñu ci bari dañuy waxee seen bopp maanaam di wane seen bopp ca wax ja mais moom day waxta yàlla tax li mu gis loolu nag combat bii wane na ko na ci lu bari loo xamante ne xam-xam la waxe te nit ñu baree bari nangu nañu la mu waxoon gis naa si ñoo xam ni waxoon nañu wax joo xam ni da ngay xam ni lii la ñu naan ci ay pexe la ñu nekk rek ci ay pexe la ñu nekkoon la ñu wax ak li am ça fait deux waaw kon nag làmb mi ngi noonu analyser ñi ci ëpp seen kii la ñuy waxe rek mais fii xale yi fi nekk macha allah dañ di ku nekk di nuyu Mamadou Lamine gëj nañoo gisee gëj nañoo toog di la ndokkeel yow tam bu baax a baax ndax làmb ji boo dégloo say analyse déglu direct bi sa yaram day daw dama koy seetaanaat ma ne toujours égal lui-même di nuyu waa télé bi yëpp nag di am mbégte ci yéen mënoon ngaa taxaw de ak mbégte mi nga àndal fan yëpp mënoon ngaa taxaw normalement wax li ngay wax waaw non mais benn la rek fi mu nekk nii ma taxaw ak ma toog yëpp benn la waaw li am solo daal na kàddu gi dem rek na kàddu gi dem waaw xarit maa ngi lay nuyu bu baax a baax di lay ziar waaw Mamadou Lamine maa lay fay bu baax di santaal yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari wayjur bu baax di ñaan yàlla rek comme ni ma koy waxee ñu bañ fee wax lu ñuy xeebee di nuyu monde làmb yëpp di nuyu ñi ma bokkal plateau bi Modou Anta sans frontière Ouza sama tooma maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu wayjur bi Père Pala di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu internet li TV yëpp rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan les spécialistes ñu ngi leen di kontaanee bu baax Lamine di nuyu andi sport yëpp képp koo xamante ne nii handicapé nga rek abo fii mu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay di la wax seen doom la ñun suñu yaay handicapé la suñu papa handicapé la suñu bàjjen handicapé la kon duñu fi toog ba jóg te duñu bëggee ñi nga xamante ne ay way laago lañu di leen wax ne rek seen doom laa quoi maa ngi leen di kontaanee bu baax Lamine di nuyu ala Omar Bao Omar Ba mi nekk si TikTok bi. Omar nekk téyeer bu mag. Omar Ba moom ñu maa ngi koy kontaanee bu baax a baax. di rafetlu liggéeyam bu baax a baax. di wax bépp promoteur rek. nañuy bàyyi xel xale yi nga xam dañoo nekk si TikTok bi. waaw ku ci mel ni Mor Kassé mu ngi si. ak ki nga xamante ne nii moom mooy Dame Fils de Mengen Pape Samba Fall. xam nga ak képp koo xamante ne yaa ngi TikTok bi rek. Zaldeze ñu ngi leen di nuyu bu baax. ay jàmbaar lañ Modou Bambis ñu ngi koy kontaanee moom it bu baax a baax a baax vraiment. ak Bonlieu. waaw Bonlieu Marley. ziar naa la bu baax a baax. waaw jërëjëf Lamine ons bi kalimatillahi taamaati min sharri maa xalaqa laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu Xaadim maa ngi koy siyaare bu baax a baax Bamba nekk nit ku baax nekk suma waay aussi di nuyu Père Pala bu baax a baax borom muus 500 000 mën nañ ko def nag muus 1 million bu ko defee ñaari muus yi nekk 2 millions di nuyu aussi tamit Xaadim bu baax a baax abo fiw tamit di nuyu internet li TV yëpp di nuyu aussi tamit suñu xarit yëpp ku ci mel ne Abdou Tall maa ngi koy siyaare Dalso 94 maa ngi koy siyaare bu baax Aliou Ramdan Couture suma téer maa ngi koy siyaare bu baax di nuyu Moustapha Kanji aussi di ko jox wàccuwaayam di nuyu aussi tamit suñu père As Ndaw di ko jox wàccuwaayam bu baax di kontaan ci moom bu baax a baax Lamine di nuyu internet yëpp incha allahu rabbi ba ci kanam am na solo
Xaadim Ouza 2. ziar naa la baax a baax ana waa Ngàcc. waaw ñoo ngi fay ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. yàlla lépp barke vraiment ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm suñu ñaari waajur sant Serigne Touba bu wér waaw sant suma Serigne Serigne Modou Makhtar Mbacké bi suñu Abdoulaye Mbacké borom dër bi di siyaare Serigne Moutalla Soy bi di siyaare Serigne Mouhamadou Abi Mbacké di leen ñaanal yàgg loolu ci wér ci barke xasida yi di nuyu Modou Anta nga xamante ni moom nit ku baax la vraiment xam làmb loolu macha allah am yar am teggin yàlla na ko yàlla defal tawfeex Lamine tamit yoo ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutur àdduna ak alaxira di nuyu suñu père Pala nga xam ne moom it macha allah bu baax la vraiment ku dal la waaw yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér waaw barkeel njabootam dafa ko xéwal ak tawfeex ci barke xasida yi waaw di nuyu seen xarit nga xam moom sama turandoo la moom it nekk nit ku baax vraiment moom it am yar am teggin ba pare nekk nit ku modeste parce que lamb ku nekk rek am na loo ci xam waaye moom nekkul ku rëy quoi waaw parce que moom day xam lii moo doon xam lii man xam lii père Pala xam lii yow nga xam lii moo tax ñu naan la ku la ne ma xam la ma nekk bay ba dimanche waaw di nuyu waa Lutte TV yëpp di nuyu jiiti kilifa gi muy bës suñu borom defal ko tawfeex ñaan Sénégal ñaanal ko defal ko tawfeex bu baax a baax a baax di nuyu Mansour Ba ak père Ba ak ñoom Papa Sow ak ñoom Batika ak diaspora bi ak monde entier yëpp suñu juumee rek ñoom matul su baaxee yàlla borom jàmm jërëjëf loolu am na solo comme ni ma ko waxee rek ñaari combat la ñuy waxtaane muy Prince ak Lac de Guiers numéro 2 Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2 waaye Reug Reug nag ba mu paree dafa attaqué waaw dafa attaqué waa Parcelles attaqué ki nga xamante ni moom mooy Émile François Gomis borom ñoñam ak préparateur yi musique waaw borom ligne droite bi waaw gis naa sa père Palla di ci kii di cokkaasaale mais li muy def da koo desee ñeme waaw li muy def waaw Xaadim ndax combat bi li nga ci yaakaaroon moo feeñ ci combat bi keroog dimanche passé waaw non am li ma ci yaakaaroon yëpp feeñu si parce que yaakaaroon naa ne mënoon nañ daan ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang mais du si anam bii lañ koy daanee parce que comme tey li may wax rek mën na nekk itam préparation bu gudd Lamine préparation bu gudd bu duré 2 ans weer bi da ngay nekk ci baisse de forme weer bee nga nekk ci baisse de forme weer bii nga nekk ci baisse de forme weer nga nekk ci baisse de forme ba combat bi ni muy ñëwee mën na la fekk ci bis boobu noonu mën na la fekk nga nekk ci baisse de forme parce que yaram Boy Niang dagg na mais amul jus parce que jus moom mooy tax nga def li nga war a def mooy yaram bu mën a dëkku boo xoolee Boy Niang ci biir combat bi combat la boo xam ne dafa juum bu rëy Lamine amul jus mooy lan fraîcheur. waaw fraîcheur parce que fraîcheur moom mooy tax Lamine muscle bi maanaam mën na dagg nii. waaw mais des fois day am coono ba nga xamante ne nii. boo bëggee def dara doo ko mën a def. ok loolu yaram da koy def quoi. travail entraînement bu yàgg itam da koy def. loolu moo tax ma ne la yaram bi amul jus. ba pare dafa fekk si rëg-rëg ci maninam. dafa fekk si rëg-rëg yi dem ci rythme am. parce que gis nga loxo bii nii mu jàpp moom loxo gauche bi mu jàpp nii. kan ci moom Boy Niang waaw loxo boobu noonu bu rëccul woon rëg-rëg du agsi fi mu war a agsi. ok te loolu dafa bloqué woon rëg-rëg nii may wax ak yow nii. waaw rëg-rëg nii muy jaay zone de confort am. waaw nii may wax ak yow. waaw xoolal non na delloo action bi maam lu ma la expliqué. tuuti parce que boo xoolee rëg-rëg loxo droite la ko ñaddee. mais loxo gauche bi la ko rendee. parce que loxo droite bi la ko téye xëcc ko ba mu taxaw ci surface bi mu bëgg. boo xoolee moom wetuwul. ñaari tànkam dafa def nii ci biir combat bi. te ñaari tànkam warul woon def nii. dafa lang léegi benn tànk bi nga xam ne mooy pied gauche bi. fekkoon dafa nekk ci ginnaaw rëg-rëg day yóotu mais droite am pour mun ko bi nga ko dëbbee col. day yóotu mais droite am pour mun koo tënk. mais tànk bi fi mu ko bëgg a fekk. tànk Boy Niang bi fi mu ko bëgg a fekk la ko fekk te tànk Boy Niang bi ci ginnaaw la waroon nekk. tànk Boy Niang bi loolu tax Boy Niang rëccul ci action bi. ba boo xoolee tim tànk gauche rëg bi dafa yéeg pied droit wu Boy Niang bi. bi mu koy tànk di ko plaqué. waaw mais dafa juum bu rëy. gis nga ni aligné tànk li nga doon expliqué sànq. waaw li ma doon expliqué sànq tànk yi nii mu taxawee nii la tànk yi warul taxawee. gis nga xam nga fii rëcc na. mais tànk bi nga xamante ne mooy tànk gauche dafa waroon nekk ci ginnaaw. waroon nekk ci ginnaaw léegi rek loxo droite bi bu dëbbee col loxo gauche bu plaqué day yóotu. bu ko yóotoo ci la koy mën a daan quoi. mais nii da ko tànk ba mu jeex tànk te xoolal pied gauche rek bi. waaw pied gauche rek gis nga ko. xoolal loxo droite rek bi mu ngi ci poqutaanu tànk bi. dafa juum bu rëy. moom Boy Niang. waaw dafa juum bu rëy. dafa juum boo xamante ne nii li may wax rek mooy di ko masawwaat encore une fois parce que làmb noonu la. mais man mënuma gëm Boy Niang bëree première phase bi ni mu war a bëree première phase bi bëree ko deuxième phase bi bëgg ko bëree troisième phase bi Lamine. combat bi dafa laaj jàngat. jàngat bi dama bëgg ñu nekk ci. jàngat bi mu laaj rek. mooy bépp mbër boo xamante yaa ngi ci écurie nga am ay limites. na entraîneur yi fexe nga dépasser say limites. parce que tey Boy Niang mii nii fekkoon ne à chaque fois ci entraînement ñu ngi ko doon tegloo pied gauche mu koy bëri waale même bu ci mënul bëri dina ci mën a bañ Bamba. même bu ci mënul bëri dina ci mën a bañ. lamb boo ciy nekk la li nga mënul. da nga koy jàng ci entraînement nga koy jàng mais doo ñëw ba ci arène bi. bëgg ko jàng mënul nekk. jàngul tari amul fenn mënoo ko mën nag
di ci def comme li ngay mën sa partie droite. mais war nga ci mën a résister quoi. di ko wax ne c'est un très grand champion la. waaw boo xoolee li mu fi def ci làmb bari na. mais moment bi ñu nekk carrière bi fi mu ëppee solo fa la toll quoi ci làmb. 18 ans de carrière war na def 25 ans de carrière moom. parce que bërikat la. ba boo xoolee itam état de forme moom ba nga da nga koy xam ne Boy Niang am na lu mu dese ci biir làmb. ah si mais nag Lamine bu mu xaar kenn ci làmb. parce que am na ay argument yi nekk ci moom li nekk ci moom na ko génne. na ko génne na ko génne quoi. Ousa 2 combat bi. waaw combat bi de wax dëgg yàlla. erreur yi lan la waaw erreur bi mooy Boy Niang erreur bi mu njëkk def rek mooy mbër mu mel ni Reug Reug sooy bëri moom nekk nga xam te ne dafa jeexal bëri si amul ko dàq bëri Sénégal il faut nga teg koy coono teg coono bi mooy nga xeex ak moom